tey nag dañu bëgg waxtaanee gerte gi wante ci position bi nga xam ni commerçant yi war nañ ko mën a positionné wu pour améliorer liggéey bi te loolu nag chambre de commerce daf ci am rôle bu mag ndax seetlu na ne Sénégal moom li ci ëpp ci accompagnement producteurs yi nga xam ni état bi moo ngi ko doon def léegi lenn li bàyyee naka ONG yeeg projet yi li ci des quelques agents rek yu nekk ci mel ay agence yu mel ni ANCAR ñoom ñoo ko yor te seen doole demeewul noonu ngir ñu mën a topp baykat yépp ci formation donc am na foo xam ni baykat yi waroon nañ fa mën dajee muy chambre de commerce yi ngir mën fa organiser wu wut ay pexe yi nga xam ne dinañ mën a fay ay nit yi nga xam ne formation bi kese la ñuy topp ci baykat yi à travers coopérative yi ak association baykat yi ak GIE yu demee noonu wante loolu seetlu nañ ni presque amul ndax chambre de commerce yi Sénégal moom doo ci zone yu bëri doo sentir seen activité wàllu li muy rëy yëpp chambre de commerce moom doo dégg mukk activité yoo xam ne mi ngi koy déroulé ci filière riz wala mi ngi koy déroulé ci filière maraîchère yeeg yu demee noonu Saloum daal laa gis dans la région de Kaolack au moins foofu ñu ngi jéem a organiser baykat yi à travers la chambre de commerce di leen wutale opportunité di leen jàngal di leen former di jël jigéen di leen former ci transformation fruits et légumes yeeg yu demee noonu wante loolu tamit mën na dem fu gën a sore maanaam coopérative bu baykat yi war nañ mën a orienté wu associé wu ba nga xam ni liggéey yu bari chambre de commerce da leen ko fay facilité maanaam lu jëm ci former xale yi ci ndaw yi lu jëm ci wut ay financement yi nga xam ni baykat yi nga xam ni dañuy nekk ci gerte gi te gis ci seen bopp mu nekk production boo xam ne maîtriser nañ ko bëgg nañ continuer ci loolu ñu wutal leen ay solution lu jëm ci wutal leen ay forage wala ay teen yoo xam ne am na doole ba nga xam ne noor ak nawet dinañ mën a bay gerte ndax gerte ñu ci bari dañ ko jàppee gerte diwlin gi rek mais arachide de bouche bi tamit dafa nekk gerte goo xam ni bari na ñoo xam ni soxla nañ ko pour exportation yóbbu ko bitim réew leneen li tamit moom mooy toujours ci biir chambre de commerce yooyu mën nañ organiser baykat yi ci équipement wu matériel ci formation boobu ñu doon wax wante tamit ci transformation bi ci biir transformation boobu noonu ñu ngi gis par exemple ñu ci bare ci transformation fruits et légumes la ñuy gën a orienté jigéen ñi wante loolu tamit am na yeneen opportunité yoo xam ne mën nañ ko indi ndax gerte gi bari na sous-produit yoo xam ne ñu ngi koy ci defar diw géeg ñu ngi ciy defar diw ñu ngi ciy defar aliment ñu ngi ciy defar tourteau bi ñu ngi ciy defar aliment de bétail ñu ngi ciy defar tiga dege ñu ngi ciy defar diw géeg yeneen huile yoo xam ni am na njëriñ te yooyu yëpp nag su fekkoon coopérative yi jox nañ leen ay moyens organiser leen pour lu jëm ci financement bi yaakaar naa ni du yàgg loolu état bi mën a génnee loxoom bàyyi commerçant yi ak coopérative yi nga xam ne ñi ngi liggéey sérieusement ñu mën a doxal mbir mi lii nag nekk na loo xam ne défi bu mag la te yombagul nag pour mu réaliser wante il faut que ñu mën a jaar ci yoon yooyu ndax loolu mooy permettre à travers chambre de commerce yi ñu mën a am ay programme ak ay plan yoo xam ne dinañ mën a xool li xew bitim réew mu am njëriñ wala li bitim réew soxla ci mbay mi wala li bitim réew soxla ci produits transformés yi mu mën a organiser loolu ba nga xam ni baykat bi dina mën a jaar ci chambre de commerce am tukki dem wuti ji ay marché ñëw liggéey ko toolam jaarale ko ci ay industriel wala ci seen coopérative boole seen doole liggéey ko signer ay contrat respecter contrat yi remplir contrat yi ci production ak jaay produit yi nga xam ni def nañ ko fii ci Sénégal lii nag lañ ci xalaatoon xaw na gàtt tuuti nag wante li tamit benn réflexion la boo xam ne indi nañ ko semaine bi ci mbirum gerte gi di teewlu tamit seen commentaire ndax gis na ni léegi ci YouTube bi gaa ñu bari ñu ngi ñëw di commentaire waxtaan yu ñuy def nii ak sottante xalaat yi ñi nga xam ne ñu ngi koy am semaine bu nekk kon nag ñu ngi leen di xarit leen déglu incha allah.